أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من نبر الأبصار العارفين بنور معرفة واليقين اللهم صل على من لا تتناهى مفاقره ومزاياه الذي إذا تكلم رؤية النور يخرج من بين الثنايا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعب محمد ولد شخص محمد ولد شخص البكاي الكنتي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ñaan yàlla sunu nuyoo bi fekk leen ci jàmm ak salaam di ñaan yàlla weeru koor yi nga xam ni dugg nañ ci ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin di profité rek di baaru àqu ñëpp ñi nga xam ni amante na ñoom loo xam ni xëy na bàyyiwuñ ci xel xëy na jàppuñu ko ndax nit ki moom mën nga amee ak moom àq te doo ko xam moo tax daal di profité wu ñëpp di leen baalu àq te di leen ko baal te du ñaan yàlla jéggal ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci weeru koor gi nga xam ni moom mooy weeru alquran macha allah mu doon weeru promotion mu doon weeru ngëneel mu doon weer woo xam ne tarkal la weer bu am solo la mu ñu sañoon moom at mi daanaka benn mois lañ ko ci am waaye du 11 mois yëpp mu nekk ci waaye boobaa saa leen rek moo jéene xam naa ni moom tarkal la na xaw a métti ci ñoom tey tabarfakalla macha allah ñu ngi dalal ñi nga xam ne ñoo di mouvement sant yàlla macha allah di organiser conférence le 14 mars fi nga xam ne moo di ci diwaanu Kër Maam El Hadj ci côté poste de santé bi tey ma dalal ki nga xam ne moo di oustaz Pape Mbaye Sène ànd ak ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Gueye ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moo di tolluwaayu nit ñi ci lu ni mel muy ay mouvement wala ay daayira rawatina ñi nga xam ni tarixa yu ci bari dañ ci bokk macha allah bu ko defee xam naa damay jox oustaz Pape mu nuyoo bu ñu ñëwee rek tabarfakal la jël Cheikh Tidiane oustaz Pape ñu ngi lay nuyu di la dalal sur la Sen 24 TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أو من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نهدي إليك يا رسول الله شمل هدية من عند الله هدية طيبة محمولة منا إليك وكذا مقبولة من أعمق القلوب والوجدان وأطيب الأرواح والريحان جزاك الله يا رسول الله بل وجزاك يا حبيب الله جزاك الله يا نبي الله خير الجزاء يا شفيع الله يا ربنا بعزك العظيم يا ربنا بجودك الكريم يا ربنا بحرمة النبي بالمصطفى محمد الكريم أما بعد نحييكم بتحية الإسلام المبارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تبارك الله Seydi maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar ñu ngi lay ziara di la ndokkeel. si weer bu tedd bi fa tabarakallahu di la si baalu xaq. di nuyu waa télévision bi yëpp Sen 24 tabarakallahu kilifa gi ba tabarakallahu mboolem personnel yi nga xam ne ñoo fi liggéeyee ñu ngi leen di wàcc seen wàcc waaye di leen ndokkeel si weer bi. tabarakallahu di nuyu tamit Cheikh Tidiane Gueye mi ñu àndal. di ko wàcc waayam fa tabarakallahu di nuyu tamit mboolem mouvement bi nga xam ne tabarakallahu ñooñu yebal fii ñu yore kàddu mbooloo mi wutu leen ci fa tabarakallahu mu di mouvement sant yàlla di jamaa boo xam ne tabarakallahu islam bee ko tax a jug di nuyu ñëpp di ziyaara tabarakallahu mboolem waa xadara bi insha allah waaye nag duñu fàtte nuyu suñu kilifa suñu wasila Serigne Mouhamadou Muniru Njegéen al Khalifa di ko wàcc waayam fa tabarakallahu te nuyu tamit mboolem njabootu Maam Alaaji Ahmad Boro Njegéen yëpp waaye noonu la ñu nuyoo tamit suñu kilifa Serigne Mbaye Sy Mansour fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla ak mboolem njabootu Maam Seydi Hadji Malick yëpp waaye tamit di dem ba Touba di nuyu suñu maam Jës Serigne Mountakha Mbacké kon bokk Serigne bi salaamaaleykum wa rahmatullah ñu yemale foofu kàddu gi. waaleykum salaam wa rahmatullah di la fay nuyoo bu baax bu ko defee sëñ Cheikh Tidiane ñu ngi lay nuyu di la dalal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله
waa Sen 24 ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen nokkee bu baax a baax di kontaan si invitation bi. di nuyu bépp kilifa diine rek bu nekk si àdduna bi. di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen nokkee si weeru koor bi di leen baal àq yéen ñëpp ñaan yàlla lépp loo xam ni def nañ ko si jaamu yàlla rek yàlla ko yàlla nangu si barke alxuraan karim asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah noonu la ñuy jaaree rek di ziar kilifa diine yi sëriñ Mouhamadul Munir alxalif di ko ñaanal wér yàlla sàmm ko bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam sëriñ Babacar Sy Mansour sëriñ Mountakha Bassirou rawatina ki nga xam ne moo di Cheikh bu Sidil Maxtaar wuldu Cheikh Sidil Maxtaar wuldu Cheikh bu Mouhamed Kunta di leen ziar bu ñu jëlee nuyoo yooyu nag teg ko ci loxoy kilifa yu tedd yooyu ñu jàllale ñu ko képp koo xam ni kilifa diine nga ci biir Sénégal di leen ñaanal yàlla defal ñu jàmm ci réew mi nga xam ne ci la ñu ne rawatina élection présidentielle yi nga xam ne ñu ngi koy jub yàlla defal ñu ci ndox mu sedd ci barke Seydina Muhammad yàlla doon li ñu yërëm ndax moo dàq yërëmu jaamam doon li ñu yërëm rawatina ci fi nga xam ne Sénégal toll na fi nii yërmande suñu borom dong moo ñu ci mën a génne amul leneen ñaan yàlla mu yërëm ñu fii yërëm ñu fële macha allah bu ko defee suñu Cheikh Tidiane dañu ñëw dugg ci mouvement sant yàlla lan moo waral mouvement sant yàlla. waaw mouvement sant yàlla nag boo ko gisee ñu daay ko defar moo ñu boole ñëpp daay àndoon benn tarixa yi ndax boo demee ba si biir di nga si fekk ay murit ak ay tijaan ak ay xaadir ak ay laayeen ñoom ñëpp a ni si biir ba suñu mag ibaadu yi sax am na ñu si nekk si biir kon day jàpp ni li fi mag yi taxawoon di boole yëpp doon benn maam Abdou Aziz Dabakh loolu la fi taxawoon ñoom ni Limaamu Laay noonu lay fi taxawoon kër diine yëpp loolu lay bëggoon ndax diine ji moom lépp benn la day naam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ndaal li képp nit yàlla boo leen gis rek si moom la dem tànk ji kon ñu nay ubbi mouvement boo xam ne day boole ñëpp doon benn yàlla dogal na nag mouvement yi ba doon ko créé ñooy ko créé 2011 ndax loo gis rek am na sabab ndax biñ doon ko sabab tamit ñooy koy sababee kër Ma El Hadj kër Serigne Moustapha Ndiéguène radiyallahu taala anhu foofu mooy siège mouvement sant yàlla ba ñu ko ubbee nag waxtaanee si kilifa diina ji Serigne Moustapha Ndiéguène radiyallahu taala anhu fekk mi ngi dund ndax ba ñu ko ubbee dañoo dem ba si ma waxtaana moom wax ko objectif mouvement bi mooy ñu boole tarixa yëpp doon benn ñëpp joxanoo loxo ñëpp na neem ashhadu an la ilaha illallah anna muhammad rasulullah alayhi salaatu salaam ñi koy bàq di koy dóoranoo ñu ñëpp di koy bool doon benn di koy def ba nu ko waxtaane moom da kaa rafetlu mu ni jàpp leen incha allah dina baax ba nu jàppee ba tey tamit bàyyi ñu ndax xam nañu dina baax ndax képp ku dégg Moustapha xam ko rek xam nga ni kooku waliyu yàlla pire la yàlla may na ko mu doon waliyu yàlla loolu tax ba nu ko créé waxtaan si moom mu leen jàpp leen boo tey danoo jàpp ñooy koy créé mu tombé si calendrier musulman bi 1433 kon 2011 ba 2024 ñooy koy def mosuñu see tëbal benn même si Covid bi sax def nañ ko si biir 16 ba Madinatu Moustapha kër Serigne Moustapha Ndiéguène di wan ni rek pas-pas bu ñu am si biir membre yi pas-pas bu ñu am si biir mouvement bi ndax yaafu suñu benn yoon ñooy si góorgóor di def suñu kem kàttan di nuyu suñu président Makhtar Mbodj macha allah. Mbodj la sant Mbodj. Makhtar Mbodj ah. waaw ñooy koy nuyu di koy ziar di koy nokkeel bu baax a baax muy président mouvement bi. di nuyu suñu vice président sama wet. daal Mbaye Sène ndax mooy vice président bi di nuyu suñu porte parole Serigne Assane Ndiéguène di koy jox wàcc waaye moom tamit bu baax a baax ak képp koo xam yaa ngi si biir mouvement bi rek ay ñoom soxna Kumba soxna Marème Sow ñi nga xam ne ay jigéen ñu mën góor la si biir mouvement bi ndax bu nu bis bi su ñëwee ku nekk day jug taxaw lu waay mën da koy def moo xam tàng na moo xam sedd na day koy tox si naaj bu tàng wu li jënt ko tànk te sotul kenn du am jàmm membre yi kenn du si am jàmm bu ñu waxee weer bi feeñ na rek dootuñu amati jàmm foog ñu xam journée bi lépp lu ñu si war a def ñu def ko def yàlla suturaal nañu nag may ñu ay xéewal yu bëri ba suñu fas-fas ak suñu gëm-gëm ak suñu kóllëre taalibe ñu wan ni lii gëm-gëm kase la ndax boo xoolee lii dafa jafe
surtout jamono bi ñu toll. waaw ngeen boole tarixa yi yëpp ñu doon benn. waaye foofu la ñu taxawee oustaz Pape. ndax bu ma ñëwee foofu tarixa mu ngi mel ni buñ koy jël ci misaal. mu mel ni garabu mango. bu ma ci daggee doom lekk. mboojeen ba. xam naa mboojeen yi koor yi. xam nga sëyeen yi ak mboojeen yi ay kàllaaj. koor gi moom xam naa dina leen solal. seen président moo xam naa dina ñëw. daal di war a xool di juwaare oustaz Pape. ak Cheikh Tidiane. ndax saa leen mboojeen yi moom buñ duggee ci weeru koor yi seen bët yi day wàññeeku seen gis-gis yi. waaw mu ngi mel ni boo daggee doom lekk mboojeen ba dagg doom lekk. ku ni maa la dàqale da ngaa saale ndax garab gi benn la. rachid bi kan la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tarixa yëpp ci moom la ñuy delluwaat. comme sànq ni ma leen ko waxee rek sunu maam Cheikh Abou Mouhamed Kunta da doon wax naan. muridan kun xaabidan wa naasikan mustamsikan li qablillahi albaani fala tumayizan wala tufarriqan ibada rabbil xalqi wal akwaani man qaala laa ilaha illa allah fa kullahu aw man bi ixtisaani bu képp koo xam ne yaa ngi tudd baatu laa ilaha illa allah sañ nga laa téel say bagage ñu gis ni li ngeen def nii dafay relié wu ak baatu mag ñi loolu lañ doon xool mag ñi xamuñu murit xamuñu tiijaan xamuñu laayeen xamuñu xaadir képp kuy ñëw tey wax laa ilaha illa allah rek fas yoon nañu di dugganteeg yow di génnanteeg yow buñ demee ndek ba loolu mouvement bi di ko taxawal nan la ci jaam ñi war a mën a taxawee tabarakallahu Cheikh Abdallah Sey macha allah si jàngat bi nga def suñu maam jooju yàlla na yàlla yokk leeram di nuyu waa kër maam Bour Kounta Ndiassane da ngay wax léegi rek sama xel dem ci suñu soppe bi Cheikh bu Diop alaaji Cheikh bu ndeysaan Cheikh bu nga xam ne tabarakallahu bokk na si kàngam yi nga xam ne fu ñu taggee Seydina Muhammad nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xaasiyee Seydina Muhammad wallaahi fu mu taggee yonent bi nga yëg sa xol ni kii sikk saaka amul ni am na cër si yonent wallaahi yàlla na yàlla guddal fanam amiin yaa rabbal dama aalamiin mos a déglu benn waxam bu doy waar mu ni gis nga nit ki mun na koo nekk tiijaan wala xaadir wala murit te ne koy julli waaw wax na dëgg mu ni lépp waaw léegi ndax mu ni damay laaj ndax nekk murit wala nekk tijaan wala nekk xaadir wala nekk ibaadu wala comme tarixa yi yaatu na loolu lan la dolli si ndax dafa yokk islam am déet waaw ci yokk lislaam mooy nga jëlee yëfar ba ci àll ba dugal ko ci biir mu ne li yokk islam mooy yéefar ba jógee sa àll ba xamul woon yàlla xamul yonent bi wala bu leen xam bu fekkee sax xam na leen da leen a dimmayu ñu fexe ba góorgóorlu wala yàlla nàmm xolam ba mu dellu si ni ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ko koy yokku de su boobaa lañ naan lislaam amati na ndam lislaam amati na ndam waaye xataa nag koo xam ne tijaan la murid la li nga wax rek dàtt bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mag ñi dañ doon xàll ngir bay seen tool yi ku ci nekk am nga sa tool bëggoo mu booy ku ci nekk dimbale yonent bi si la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ballighu anni wala bi aaya na ngeen ma jotalal donte benn aaya la wallaahi ku ci nekk daal di ne dinaa fexe sàmmonteeg kàddu gi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko ma bayal ko waar bii ngir bu ëllëgee ma ne ko la nga waxoon sunna boobu dundal naa ko te sunna boobu aaya la si Alxuraan yàlla moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ba tey ñu delluwaat si Alxuraan yàlla nañu wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu kon nga dégg ni si tant que ànd ñu nekk benn yërmande yàlla du gaaw a wàcc si réew mi faaw ñu joxento loxo nag ba ca ëpp solo mooy loxoy xol ba demee si Alxuraan mi naan taxsibuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa tey looloo xew si réew mi bari na mbooloo yuy woote ñii daje saafonte gi okkalantante bi bari loolu ba ko gis nga ni kii de macha allah waaye ndax nuñ ko saafontee sa zaahir est-ce que dëgg la ndax noonu la àggee si xol bi Alxuraan nee na wa quluubuhum shattaa yaa ngi leen di gis taxsibuhum jamii'an ñu ngi àndoo di booloo di yëkkateendoo waaye est-ce que xol yi àndee nañ noonu mooy li olof Njaay daan joxe bopp daal di rocc làmmeñ kon fa tabarakallahu mouvement bi loolu la ko tax a jóg loolu la fi suñu mag ñi bàyyi woon suñu maam Abdou Aziz Dabakh gis ngeen ba taay sol na daalam dem Touba wallaahi ba pare waa Tiwaawan waa kër ma Abdoulaye Niass ak waa kër ma Bour Kounta Ndiassane ak foo tariixa nekk doy la woon nañu kàddoom te ma am lu ma la ci yokkal am na bés boobu
xalif général des cadres mu ngi nekkoon Baye bu di caatu Cheikh bu Mouhamed Kunta ndeysaan bi ñuy ñëw ci cérémonie bi Baye bu ba nga këram maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ndeysaan moo ñëw jubali ca saal ba commencé cérémonie bi waaw Baye bu ñu ko waxee dañu may moom mooy man jeex na maam Abdoulaye ñëw ni man may bu wallaay bu mooy man wallaay ci la ñëwee commencé cérémonie bi biir Giyaasaan ndeysaan xoola loolu mag ñi nañ daan rataxale seen diggante ñoom ñaar wóolante woon waaw yaakaarante woon tamit ci yàlla ndax nit ki faaw demoo li yonent bi salaay salaam ni sa ngëm yàlla mënut a wér lu dul man oustaz Babacar Sène Seydina Ablaye Sey mii li ma yéene sama bopp moom laa ko yéene wallaahi tant que àgguma foofu sama ngëm yàlla wéru ko kon nag dafa jot ñu delluwaat li fi mag ñi bàyyi woon te mu commencé tumranke wallaahi mooy xiiroo ak ŋaayoo beeg coow li suuf ak boo nekkee ci wàll gi nga ni fii ma nekk rek fii la mbir yi nekk yow ma nekk fële nekk baax la woo wallaahi te loolu doxalul réew mi ñun nag mouvement bi ay ndaw lañu waaye yàlla alhamdulilah xiir nañu si daal ñu fas yéene jug ngir dundalaat suuxataat loolu fi mag ñi bàyyi woon te loolu lépp bu ñu delloo rek day delluwaat sa aaya ba mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu loolu daal moo tax a jug suñu mouvement bi te xam ni kat tabaarakallahu gis nga bu ñu fexee ba juboo bu ñu juboowee lu ñu ñaan yàlla yàlla nangu te juboo nag dafa yaatu Ablaye gis nga dëkkandoo yéen bi salaay salaam dafa sallallahu alayhi wa sallam ñeent fukki kër sa wàllu càmmoñ sa wàllu ndeyjoor sa kanam sa ginnaaw say dëkkandoo lañu fexeel ku ci nekk àq bi dox sa digganteeg moom na nga moytu àq waaye ñu ni dëkkandoo ban moo gën a jege ñu ni xanaa bi nga jëlal kër ñu ni déedéet am na bu gën a jege. te dem na sax ba ni dëkkandoo boo dëkkeek moom boo dee sañ a yëkkati benn pas daanaka étage jëm ci moom sax war ngaa war a dem ba ci moom tàggu ko wallaahi la azim ne ko kat ngantama dab sama kër xëy na xat na te bëgg naa yokk ci kaw waaw ngir macha allah ma ni woon nag du ma def dara di la tiim loolu damaa ñëw ñaan la ñaan la boy mais loolu benn góor gu baax ndeysaan lu mel noonu daf ko mës a dal si këram xale yi di yéeg di sëpp kër jàmbur escalier yi la daaneel ngir terrasse mu defoon rek mu ne escalier yi ni ñu ko dindi bu mu am escalier ngir bëgguma sama benn njaboot di yéeg di sëpp këru jàmbur koo xam ni xëy na yëkkateegul ngir daw àq xoolal mag ñi wallaahi oustaz maa ngi ñëw ci wàllu booloo bu ñu bëggee ñun ñëpp ñu ànd nekk benn foofu ñu ngi koy njëkkee si dëkkandoo yi la yàlla booleel kan moo la gën a jege su ma ko waxee yaa ngi xalaat ñi nga jël lool déedéet ñooñu jege nañu waaye am na ku leen gën a jege su ma ko waxee di nga ne xanaa ñi nga bokk bii kër gi ñooñu jege nañu waaye am na ñu la gën a jege gannaaw ki gën a jege dëkkandoo bi ñu gën a jege mooy huwa aqrabu min hablil warid moom yàlla bi nga xamante ni si moo ñu gën a jege suñu bu mu xol mooy suñu première dëkkandoo war nañu sóoraale yàlla si suñuy wax ak suñu jëf waaye dama ni dëkkandoo boobu sax mun nañ koo teg nale te wax ak dëkkandoo yi ñu gën a jege mooy sa cër yi la yàlla booleel mooy sa tànk sa loxo sa nopp say bët sa cër yi la yàlla jox yëpp juróom-ñaari cër yi bàyyil xel ni 9 la sax du juróom-ñaar ku nekk am na juróom-ñeent cër yu nekk ci moom boo sàmmoonteeg ñoom jubóog ñoom di nga jubóog li la wër yëpp mouvement bi nag si loolu la fa séene insha allahu dox joxante loxo waaye nag loxo ba ñu soxla mooy loxo xol soxla wu ñu loxo rek waaw tabaarakallahu joxe loxo waaw xol ba fekk mu nga feneen ngir dundalaat waxi suñu borom waaye ngir dundalaat waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabaarakallahu macha allah am na solo bu ko defee xam naa damay ñëwaat ci fi nga tolloon sànq daanaka foofu laa sofee oustaz yàlla sàmm ko bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ci barke Seydina Muhammad ak imam Omar Sène ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ca jumaay këri kaw macha allah ñun moom daanaka ñoo bokk yaroondoo macha allah ñoo juddoondoo ci diwaanu këri kaw rek ko xam ko ci dëkkub lislaam dëkkub alquran ndax boo ñëwee jàkka jaa nga fa boo tourné daaray alquran ya du ma ni ma nga fa mais ña nga fa
macha allah mu doon lu am solo. mu doon tamit lu nar a am cëslaay yi ca bés ba macha allah mbokk yi di leen fàttali ni yéen a ngi ci l'invité du jour macha allah te ñu ngi dalal oustaz Pape Mbaye Sène ak ki nga xam ni moo di Cheikh Tidiane Gueye macha allah ñu fas yéene amal conférence le 14 mars 2024. waa mouvement sant yàlla ñoo koy amal fi nga xam ni moo di ci diwaanu Kër Maam El Hadj. macha allah ci côté poste de santé bi. ma relancé waat la sànq yaa ngi woon fu am solo muy li jëmoon ci mouvement bi. waaw bon paree si loolu. daf nañ ko 4 ans si biir salle. 4 ans si biir salle. bon ndee ba 2015 lañ wax nañ ko développé génne ko pour mu évoluer. ñu daay ko génn premier génn 2015 la woon. mooy décentralisé. ko yóbbu ci ñu def ko si premier pont bi. si premier pont bi lañ ko defoon waaw. su defe naa ku ko waxtaane mooy Serigne Mounirou kii Moussa. sëñ Mounirou Moussa di ko ziar. Serigne Mounirou Moussa ak sama xarit bi sëñ As Baro. waaye tamit imam As. ndeysaan. sama xarit ndeysaan. si ñëkk waxtaan boobu. moo ko waxtaane 2011. waxtaane ko 2012 waxtaane ko 2013. 2014 nag As ak Tidiane moo ko waxtaane borom xam-xam bu mag la nag macha allah. ma dama kaan naw sax. ndeysaan. yàlla daay dogal nag ba ñu jugee si premier pont bi 2015. 2017 ñu daay génn dem quartier Kër Maam El Hadji waxtaane ko fa. bon ko fa waxtaane Mounirou Moussa moo ko waxtaan. Serigne Mounirou Moussa moo ko fa waxtaanaat. deuxième génn bi ñu daay dem Jaxaaw. bon demee Jaxaaw macha allah waxtaan nañ ko fa tamit. bon jugee Jaxaaw daay dem fii naam kii taaxi kaw. baxa tamit def na moo ko fa ayee woon. baxa bu jàll. ñu da 2020 mooy 2019 baxa taaxi kaw lay ko defee 2019. 2020 2021 nag Covid 19 bi la tombé woon ñu ne comme que Covid bi la. doo mën a génn. nay delluwaat suñu chaise daay ko fa defaat. boobu sax defe nay ko ci groupe Facebook bi en direct. mu daay jàll pour ñëpp mën kaa seetaan comme que mënuñoo génn. 2022 nag ñu daay génn dem Mourkat. seet fa suñu mbokk suñu xarit Aline Dia. mu doon imam foofu. 2023 tamit ñu daay dem Kër Seyib présidente Soxna Koumba Fall. moo ko defoon. 2024 bi 2024 bi ci la ñuy taxaw ma ñëw. Oustaz ban yiw ci la nit ki amee bu solee daalam di jëm ci tantu Seydina Muhammad wala conférence religieuse wala loo xam ne tey jii dafay jëlee xam-xam bu fekkee xam-xam moo ko fa tax a yóbbu ak yiw ban yiw la ko ci suñu borom di jox rawatina ñu nekk ci weeru koor. waaw ngoog tabaarakallaahu mbir mi moom li sëñ Mansour Sy radiyallaahu anhu daan wax naan dafa ala dawme dafa nar a ala dawme incha allah. ndax si weer bu tedd bii ñu yàlla def ñu ko ciy def. mu nekk weer boo xam ne weeru yërmande la. waaw weeru njëggal la. waaye weeru tamit gore si safara la. ndeysaan ndax weeru koor fa tabaarakallaahu li ci yàlla wax li ci yonent bi wax. borom xam-xam yi def ci ay waxta ay kii yu yaatu. mooy comme ca waykat ba ramadaanu ya ramadaan ya mawsim alquran aqbalta bil bushra wal xayri wal ghufran ya ikhwati hayya suumu ma'i ramadan hayya bina na'mal lil wahid ad-dayyan ramadaanu anwarun tahdi ila al iman wallahi hayya nuqayyihi moo tax ma ni ndeysaan comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni ku am gan na nga ko teral ndax si ramadaan gi nga dugg man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfa gan gi nga xam ne dikkal nañu muy ramadaan. ndeysaan boo xoolee sa way boobu ngay wax noonu. waaw loolu lay wax yonent bi ne ku gëm yàlla gëm bis su mujj boog su amee gan na nga ko teral. mbokk yi gan gi nga xamante ni si mooy ramadaan ñëw indaale ay xéwal nekkul gan gu taxit. ndeysaan léegi gan dana bàyyi ko bërëb sori. aqbal te jublu si nga bil bushra ànd ak mbégte. waaw wal xayri ak yiw. wallaahi wal ghufra ak njëggal. ak njëggal mu ngoog gan gi bàyyi ko fa sori. wallaahi. ni kat Abdoulaye Seye laay seet si. Abdoulaye tabaarakallaahu lu mu jëloon sax naroon ko yónnee wala naroon ko dugal fenn fii. dina ko terale ngir teroo ko gan ngir dundal waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon Abdoulaye dégg na. sunna ba dégg na xadis ba. ku gëm yàlla gëm bis su mujj bu amee gan na ko teral. waaw waaw te gan yiw kese la waaye tamit gan tamit
duñ la may lépp nga jël lépp. waaw waaw. baadoo la. moom ngay defal teraanga mu guux ay lexem ni maa ko yeyoo. weeru koor nag moom gan googu di Ramadan dafa ñëw indaale ñetti xéwal. ndeysaan. si ay sëricéeru. indaale na maghfira. njëggal defe naa ne ñëpp ko soxla. indaale na yërmande ñëpp ko soxla. wallaahi. indaale na nag li nga xamante ni si ñun ñëpp suñu toog fii leen ma ñu fi bàyyi ku sa mission mat nga dem te boo demee leen nga bëgg mooy xattu mina naar. wallaahi mucc safara. mucc safara. kon googu gan nag war nañ koo teeroo tabaarakallaahu si ay gën jaa rafet di teeru. ñun nag ñu jàpp si bis bu fa tabaarakallaahu suñu bis bi si ñetteelu fan weeru koor yow mi sol sa daal dégg suñu émission bi fas yéene ñëw sa bis ba yëgal ni keroog ba nga déparé sol sa daal ngir ñëw si tàntu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa wala fu ñu tafsir alquran wala fépp foo xam ne ñu ngi fay waxtaane diine jéego booy jéego jégal nañu say bàkkaar nga ñëw toog si jotaay bi ñu ni nit ku nekk temps ngay noyyi wan nafsu comme ni ko borom loo xam a waxee anfaasuna bihi ma tuaddu wa tuxsabu lam yansaxul malakaani xina nasiituhu bal asbataahu anta laaxin talaabu mu ni gis nga am na malaaka boo xam di mission am yàlla da koo jox mu topp sa nooyi. sa nooyi boo nooyi rek. loo dugal. mu daay dugal. génne. loo dugal génne rek mu ni acca benn ñaati milliards nooyi na nga war a nooyi si kaw suuf yàlla bind na ko pare. Baadu boo ñëwee ca bërëb ba nooyi boo nooyi duñ ko compter comme. de macha allah loolu laa bëgg a wax. bonus lañ lay defal. loo fa nooyi jotaay yi yàlla daan déet bu leen ko marqué. waa Rachid mi teewee tafsirul Quran daanaka ci weeru koor ñee naa leen de. moom mi koy filmé. yow mi filmé yow tamit am nga beneen yiw boo xam ne yàlla mu la koy defal. yaa ngi liggéey sa. bu ngeen ko waxee nii Rachid day enseigné liggéey rek jaamu yàlla la. nooyi lay enseigné naan. liggéey rek jaamu yàlla la. nga ñëwaat nag ñu defal ay bonus yoo xam ne fa tabarakallahu kon jotaayu diine ñu koy seetaan rek day si am waaw te bokkal ñoom si tiyaaba boobu ñu koy seetaan. waaw mu ngoog fa tabarakallahu Rachid ay double tiyaaba comme triple tiyaaba la. macha allah yàlla nañ ko murloo. amiin. boo defee tabaarakallaahu Mouhamed Mbodj moomu ñuy tudd. tabaarakallaahu muy suñu président. gis nga li yàlla dogal. li ñuy wax ni rek mbir mi dafa universel ñëpp ci bokk. moom taaliba maam borom Touba la. mooy suñu président. waaw surtout loolu. sànq ubbee nañ ko sax waaye. waaw dafa doon loo xam ni. mën nañ ni. lu jafe la. dëgg la ci jamono. ndax nit ñi ci bari tey bu ñuy woote mouvement. mën nañ ni lu ci bari. bu commencé day seey ci wàllum politique waaye comme ci diine ji. tarixa bu ci nekk am koo xam ni. mën nañ ni moo la fi représenté lépp benn la amul sax kenn ko fi représenté kenn. bi lépp benn la ngeen boole ko di ko doxal. macha allah ba jëmmal ko. pendant des années. loolu c'est à saluer. parce que 14 ans. waaw 14 ans. yàlla di suturaal. mais 14 ans yi nag dafa am surprise. ndax yàlla daa dogal si 14 ans yi ba mu matee yàlla daay def suñu xel gën a màcc si mbir bi. ñu nay ubbi site internet. ubbi nay site internet. am macha allah yàlla dogal nay tamit am nay page Facebook. page Facebook boobu ñuy tudd mouvement sant yàlla. am nay tamit compte YouTube. télé YouTube. mouvement TV. mooy da ngay def arobase. www.arobase. mouvement sant yàlla TV. kon yàlla dogal na loolu yëpp ñu am ko si 14 diggante si biir 14 ans yi. di koy sant yàlla bu baax a baax. ndax soxna Ndeye Marème Sow bu ñuy demal tamit. membre bu am taxawaay la si mouvement bi la. ku am jox yitte mouvement bi la. am na moment bu nu ko defoon fekk daa feebar. defe naa lu muy feebar moo takk musu taat na ma yéen war a séddale sa journée ba. loolu moo lay woon ni moom ñu si bokk ñëpp dana am fas-fas ak gëm-gëm boo xam ni. détermination boo xam ni. kenn xamu fu mu toll si biir mouvement bi. ndax yàlla daa dugal ñu fa nekk ñëpp ay taalibe lañu. ñi ay borom xam-xam la ñi ay borom daara lañu. ñii ay maçon la ñi ay leneen waaye koo fa gis rek jàng na daara. bu doonu xaafis Qur'an doon na borom xam-xam bu doonu borom xam-xam. lu muy néew lu muy dee mën na
alxuraan dara kon lépp si yàlla lay koy delluwaat ndax day koy sant yàlla nag ndax lii lay ko defoon waaye nag am na ay sponsors yoo xam ni dañuy gunge si journée bi ku mel ni Sowru Thiam ak Cheikh Tidiane Goudiabe ay benn sponsor boo xam ni Cheikh Kouyaté la Muniru voyage crédit defe naa Cheikh Kouyaté mooy kii ba directeur ba moom Muniru voyage waaye loolu daal moo xam ni moo yokk si mouvement bi 2024 bi incha allah te ñaan nañu yàlla comme ni ñu koy organiser ni di dem di génn dem boo yóbbu ko dëkk ak dëkk incha allah loolu nay ñaan yàlla dem moom gën a rëy ba ñëpp bokk si ku nekk di si gis seen bopp am na tamit groupe WhatsApp am na si biir groupe WhatsApp bopp ubbaat na beneen groupe boo xam ni dañoo seppi quelques membres si biir mouvement bi pour ñuy séntu weeru nekk si wàllu weer bi boo xoolee man maa ngi sa man bii di waxalee maa ngi si groupe boobu suñu porte-parole mi ngi fa ak président bi mi ngi fa ak ñeneen ñoo xam ne mënoo leen lim ñu si bokk a bëri macha allah kon lii doonul mbiru tarixa tijaan kase wala tarixa murid kase ñëpp a si bokk te suñu sañoon bépp nitu diine bu nekk si àdduna bi gis sa bopp loolu nay ñaan yàlla te yàlla nañ ko yàlla may ñu def ko incha allah amiin xam naa dañuy ñëw tuuti ci programme bi journée bi nu muy demee ndax daanaka liñ ñu jaglooloon ci waxtu mu ngi xëcc ci dem ci jeex daanaka simila yi xooj nañu xooj boo xam ni Oustaz Pape waaw macha allah xam naa damay ñëw ci yow rek ñu xool nu ñu kiiwee macha allah ba xam naa sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin ni ko Cheikh waxee rek mouvement bi ñu ngi woo ñëpp rek képp ku ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah alayhi salaatu wa salaam ndax boo xoolee baatu sant yàlla bi ñu ci boole ndax yàlla moo ne si alxuraan ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen yàlla sax dem na ba si xadis xussi fa am na fu ñu waxee ni boo ma ñaanul sax dama lay mere wala boole ma sax ñaanul dama leen fi jëlee andi fi ñeneen ñoo xam ni dañ may ñaan di ma tooñ di ma jéggalu ma leen baal kon jullit dafa war di ñaan waaye nag soo ñaanee yàlla nee na comme li ma yor jeexul samay magasin xéwal du mus a jeex ba abadan la in shakartum la azidannakum dëgg la mu ne nag bu la yàlla mayee nag boo santee ma dolli te sant yàlla dafa nekk lu rëy yàlla nee na boo santee ma dolli suñu mouvement bi ñu tuddee ko mouvement sant yàlla kon nag képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa muhammadur rasulullah defe naa de yaa ngi sant yàlla wallaahi kon nag mbir maa ngi nii ñu ngi ci invité ñëpp incha allah ñu téléphone si weeru koor gi muy le 14 bi incha allah tolloog alxamis tabaarakallahu comme ni ko sëñ Cheikh waxee gars yi yëpp macha allah mbir la boo xam ne yàlla yi kese la bu ñu waree daje jëf ko mu jeex bu ñu paree ba déwénati incha allah bañ nañ ko sax ba dañ koo tënk si ay waxtu 15 heures la ñuy tàmbali 16 heures ñu pare duñ si yokk minute duñ si wàññi waaw 1 heure de temps moo xam dina ay bëri ay nit moom kay moo xam bëriwu ay nit 3 heures fu mu jotee ñu boole ñu commencé waaw 5 heures pile waaw tas nañu yaay ñaaleen loolu di bëgg naa ko ci ndax léegi ñun waaw. sénégalais yi dem nañ ba jël benn jikko ko wax mun la rendez-vous sénégalais déedéet loolu incha allah ñun nag doxalul ñu rendez-vous Sénégal heure ba ñu la wax heure boobu lay commencé heure ba ñu wax day tas heure boobu lay tas nit ki da nga koy jox rendez-vous 20 heures sax day bàyyi 23 heures ñëw soo waxee mun la waaye sa waay fii Sénégal la quoi te xamuñu ni Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam dani dafa bokk ci mandargay naafeq bu la joxee heure nga faussé ko iza waada axlaf wa iza tumina xaana iza xadasa kazaba tabaarakallahu oustaz xam naa dinañ amaat beneen jotaay boo xam ne foofu dañ ciy dugg xuus ci ndax sénégalais yi ñu bëree du ma ni ñëpp mais ñu bëree boo leen joxee heure duñ ko faussé te xamuñu gravité bi nga xam ne moom waaw loolu mu ngi ci dëgg la am na baat boo xam ni nit ku ne bëggoo ñu wax la ko mooy baatu naafeq te ku la ko wax boo mu defu naa simee ko xeex wallaahi waaw waaye nag yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam ni ñett yi képp koo xam di mu ngi ci yow mu ngi ci yow ah bu ñu lay lim nañ la limaale kon nag yàlla nañ yàlla musal ci loolu yàlla nañ ci yàlla génne bu dee ñu nga ca di si des tamit suñu mbooloo mi yàlla bu leen cet topp ba ñu bokk ca ñooñu ndax ba dëgg yàlla respecté nañ ko ndeysaan amiin gars yi moom bu waxtu bi jot dañ lay signalé waxtu bi tàmbal caaxaanuñ ci bu waxtu bi jot ñu lay signalé loo mënoon yow mi waxtaan
sa thème lu mu xóot lu mu neex foofu waxee daggee waaw parce que waaw wax dëgg yàlla jotaay yi fa mu gën a neexee fa lay jeexee. dëgg la nit ñi tamit comme li nga wax rek 15 heures daal insha allahu la ñuy démarrer bu ñaari nit toogoon ci chaise sax waxtaankat bi day démarrer amul ay waykat ndax tey boo àndee waykatu ci jaan di nga wéyal murid bi de. waaw di nga wéyal xaadir kon amul ay waykat waxtaan ñoo woo dafa universel dañoo woo jullit ñëpp kon nag ceeb lañ fay waxtaane ceeb waaw sal sàll ni mujj nii de ceeb mooy lan ceeb boo ko defee bu la neexee après ku nekk jël waaw daf sa ñeexu nangam waaw wala ne ñi sa mën nañoo def ñànk ñëpp ko bokk mooy yàlla waaw mooy waxtaan boo xam di xaadir bi dana gis boppam wallaay macha allah yéen bi kazalika ñoom ñëpp ñu gis seen bopp ndeysaan waaw day nekk universel day nekk loo xam daal du génn alxuraan ak sunna ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeen tamit si ay misaal wala ay tegtal si mag ñu baax ci mag ñu baax ñi ñoom daal la ñuy doxal ñoom de lañ fi am waaw ay ca macha allah bu ko defee waaw kon ñu ko defee rek ndax programme moom day wàcce kaamir suñu wàccee kaamir ba pare wala nga daal di def 77 757 51 41 bu ko defee incha allah lépp loo si bëggal leeru rek dinañ la si leeral bu baax a baax ndax lépp taxul bi kii jaamu yàlla nay koy defee kon mbokk mi ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatulah ñu fàttali leen bés bi waaw bés bi ñetteelu fan si weeru koor la defe naa le 14 lay tombé incha allah ñi koy def Kër Ma El Hadj si côté poste santé bi soxna suñu mbokku Mamour soxna Nay Marème Sow moo ko aye incha allah ñooy ñaan bis bu 15 heures jotee rek ñooy ñaan ñëpp ñëw toog ci tànt ba xam ni day démarrer ndax xaaruñu kenn heure bi su mu jotee rek day démarrer 15 heures pile ñu commencé 17 heures pile incha allah ñu daay ñaanalante dem ba déwén incha allah xam naa bu boobaa dinay fa lancer kañ ban quartier lay koy defaat incha allah. Oustaz Pape xanaa ñu ñaan tëj moment bi yëpp ndax tey ñi mënoon teew fii bari na ñu jël ñu ni leen ni ñu wuti leen ñu tabaarakallaahu ñu ngi gërëm ñëpp waaye di gërëm tamit borom télé bi Haj Enzi ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér Issa maanaam Issa sax Abdoulaye Issa sa rakk la Abdoulaye Issa sëy fa tabaarakallaahu ñu ngi lay ñaanal yàlla ak sa caméraman bi tabaarakallaahu Rachid yàlla na yàlla jàppale leen yàlla na yàlla yokk seen sutura amiin tabaarakallaahu kon bu ko defee rek waxuma Alaaji Muhammad Njëgeen ba dama waxoon radiyallaahu anhu ni diine ji nag bu loof la ni ku nekk da ngay jàpp benn wet rek mu jug waaw moo tax may wax ceeb su ma nee ceeb nag sàmm ngom fu mu nekk nii te mu commencé maa sàmmi xeer waaye nag mooy loo xam di ku ne da nga gis sa bopp loolu daal moo ñu tax a jug yàlla may digg a topp di nuyu tamit suñu imaam suñu bàyyi imaam Omar Sène tabaarakallaahu di ko ñaan yàlla wér amiin koor gi nga xam ne tabaarakallaahu ñooy taxawee naafila yaag taxawee imaam Daawda Mbaye ak tabaarakallaahu suñu imaam yi nekk ko fi yëpp yàlla na yàlla may leen wér ak kàttan si barke yonent bi salaay salaam di nuyu suñu bàyyi tam imaam Samba Sène di ko ñaanal yàlla wér di nuyu tamit mboolem xalifa généraux yëpp kilifa diine yëpp ak yow ashhadu an laa ilaaha illallaah anna muhammadan rasulullah salaamaaleykum ngeen baal ñu xaq waaleykum salaam cant ngërëm ñenn leen ñi nga xam ñoo nekk mouvement sant yàlla ñu fas yéene amal conférence le 14 mars 2024 fi nga xam ne moo di ci diwaanu Kër Maam El Hadj tey ma dalaloon ki nga xam ne moo di oustaz Pape Mbaye Sène ak ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Guèye di leen sant te di leen gërëm di leen wax ni am nañ mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen sur la Sen 24 TV waaye bala ñoo dem suñu oustaz ki nga xam ne bu ñu xamee benn araf ci alquran moo ko def ci ñun muy oustaz Moustapha Diop ñu ngi koy nuyu di ko ziar di fàttali mbokkum daara yi ñi nga xam ne ñu ngi ci daan ànd ñu mu mus a jàngal alquran ñëpp nañ ko daan defee ci weeru koor gi ziar biñ ko bëgg a defal dem seeti ko incha allah jàpp nañ ko le 6 avril incha allah 2024 fekk ko fa la nga xam ne moo di ci kër Seyib Ndoy ndax mooy sunu oustaz te moo ñu jàngal bu dee benn araf bu nu nit ñi di déggee bu dee benn araf bu nu nit ñi di nawee gannaaw yàlla moom moo ko def ci ñun amuñu fayam rek amuñu fayam ci àdduna xëy na rek dañuy nab yi
di góorgóorlu macha allah ndax li mu def ci ñun amuñu ko moo tax képp koo xam ni jaar nga ci oustaz Moustapha Diop képp koo xam ni yaa ngi ci groupe WhatsApp bi ñu ngi lay fàttali comme nañ koy defee daan ko defee ay ati at dugg nañ ci weeru koor ñu ngi ko jàpp le 6 avril incha allah waa daara ji lépp ñu ngi leen koy fàttali waaye tamit suñu jumaa jëlee nga xam ne mu ngi ci diwaanu Këri Kaw ñu ngi leen di fàttali ni ñu ngi ci carrelage bi bëgg nañu ci korite gi incha allah ñu ubbi ko julli ci jumaa ji nekk carrelage bi képp koo xam ne bëgg nga cee def sa dërëm bu ngeen ñëwee ba ci biir Këri Kaw macha allah wa ci jumaa ji rek di ngeen fa fekk ñi nga xam ne ñoom ngeen fa war a fekk ñu barkeelu nit ku nekk ndek sàkku nañu bu dee benn 1 mètre carré sax ci karo rek nga dimbalee ñu ko pour ñu mën a mottali defar jumaa yi sunu borom subhanahu wa taala ji nga xam ne mu ngi ci diwaanu Këri Kaw ñu di leen ci woo te di leen ci xaar te di sàkku ñëpp ñu jàpp ci ndax mooy bërëbu sunu borom subhanahu wa taala di jaajëfal ñëpp rawatina ki nga xam ne moo nekkoon ci technique bi ki nga xam ne moo di Rachid di ko kontaane di ko jaajëfal bu baax a baax ak monsieur le PDG NJ Njegen Maam a Sapatek dem Bayro am rek ñay ma ca Saloum jol Fatim Toba xat tama ca Beleer Medun borom Kasaas di ko ñaanal wér yàlla sàmm ko bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam Serigne Mouhamadul Mounir nag di ko ñaanal wér moom tamit yàlla sàmm ko bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam Imam As ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci weeru koor gi moom sunu soppe la ndeysaan buñ demee seeti ko rek danaan ñu sëy mu ngi baax de ndeysaan ak ca wax ja ndeysaan ca kaf ja ca reetaan ja di ko ñaanal moom tamit yàlla sàmm ko bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ay ca bu ko defee di ñaan sàllee nag mboojeen yi ñu dëgërlu rek macha allah xam nañ bu koor gi demee ba toll fii da ngeen di loof bu ngeen dee xool ñaari nit kenn nit bu taxawee ñaari nit la ñuy gis nag ñu sant Sall Mbodj moom koor gi day métti ci ñoom ay ca mu ngi noonu sur la Sen 24 TV l'invité du jour ay ca beneen numéro merci beaucoup